benn texte bu ñu bind fële ca kaw ci groupe bi ñu bind ci Macron président bu France wax ne Benyamin Netanyahu am na mën na bénéficier bien que entre guillemets lañ ko def maanaam ci wàllu immunité day kàcc. Macron waxul dëgg. Macron waxul dëgg. képp ku yàlla jox xam-xam nga xam lan mooy mandat d'arrêt international ak ni muy demee bañ def ko. bu Macron liir ma sax texte bi ndax dama dar ba liir ma texte bi titre bi rek laa liir xaw ma sax lu texte bi di wax fi mu toll nii liir ma ko sax ci français waaye xonluwaan bi ma gis nii lim bind rek ci kaw rek laa xam ne day kàcc. Benyamin Netanyahu bañ ko waree jox loolu nga xam ne moo di mandat d'arrêt international dafa yàgg ba mu njëkkee ndax c'est pas la première fois mu nekk premier ministre moom Benyamin Netanyahu dem na ko defaat dikkat defati ko. li mu def ci massacre Charles Taylor président la woon defu ko te dañ ko yóbbu pour cour pénal international. Laurent Gbagbo chef d'état la woon la mu def 2002 année les début de 2000 yi ak mu Alassane Dramane Ouattara ba ay 2010 ngeen baal ma côté 2010 2011 yooyu def li Benyamin Netanyahu defa ko gën a garaaw fuuf te yóbbu woon nañ ko fa. am na yeneen président yu ñu fa yóbbu cour pénal international mi ngi fay ci Pays-Bas Hollande la nekk te defuñu lu te ban waxee mandat d'arrêt dañ leen fa yóbbu Benyamin Netanyahu mooy kan parce que ñoom nit ku weex daal ko wax ko xees daal wala nga xonq daal yow nangam cour pénal daal moom ñooy noir yi la fa nekkal. George Bush mi jiite woon Amérique te attaqué woon Irak waxuma George Bush bu fa nekkaatoon ni kooku doomam la lu tax yóbbuñ ko cour pénal international te moom li rey Saddam Hussein ca la bokk nañ bàyyi seen caaxaan yi. tubaab yi moomuñu nit ñi waaw moomuñu àddina bi dañuy kàcc waaw moomuñu àddina bi ngeen baal ma sax ci kàddu googu waruma waxe noonu. Benyamin Netanyahu dafa war a dem cour pénal international te dana fa dem nag ndax moom li muy tukki bariwul waaye bu soobee yàlla dootul génnati. réew yu baree bari war nañ ko gannaaw France saytaane bi mu doon xanaa France sax moom daa ñàkk ngeen baal ma ci audio bi bu guddee daa ñàkk jom ndax moom libanais moo ko colonisé woon ña nga ne di leen fitnaal waxu ca tus armée bu libanais nga ne amuñu benn matériel mun wëla ngi fii nekk fii di wax naan ay Benyamin Netanyahu amul benn immunité bu tukkee buñ ko jàppee dañ koy yóbbu foofule. Omar al Bashir bi jiite woon Soudan lu tax ñu defoon ko loolu naan du tukkeeti non ñii dañu fontoo nit ñi rek jërë ngeen jëf maa ngi jégalu